اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة. Sëñ Tuubaa nee na ki ñaan afdalu diin daana wax ne afdalu diin nag daana ànd ak wali yu mag wi di imaam Sha'raani ci boroom xam-xam yu mag yu xam yàlla yi ci la bokkoon aarifun billah. imaam Sha'raani yi daana wax ne sama mbokk mii di afdalu diin nee na ku amoon kashfu la ak may yu bàyyi ko suñ borom nee na bokk na ci ñi gën a mag ci waliyu yàlla yi nee na musuma gis ku ko xam yoonu ku ko gën a xam yoonu yàlla ak mbiri àdduna yi ak mbiri àllaaxira yi ku amoon basiira la nee na lim daa wax ci xam-xam téere yi sax mënuñ koo bind kon ku màgg ngi kii la sëriñ bi wax na nee na bu dee ak njabar dañ koo araamal ngir ne day tàqale diggante nit ak soxnaam wala diggante soxna ak boroom këram moo tax ñu araamal ko nee na kon naka la ak àdduna mi nga xam ne day njabar xol yi di ko tàqaleeg péyib suñ borom ba ginnaaw ak njabar moom dañ ne dafa araam ndax day tàqalee diggante nit ak mbokkam wala nit ak soxnaam léegi kon naka mu nag ak àdduna mi nga xam day njabar xol yi tàqale ko péyib suñ borom bi. Sëriñ Tuubaa wax na ne na nga xam ne bëgg àdduna bu nekkoon am mbaar am ñeenti jën am ñeenti pilier ñeenti ponk yi mooy ba ca njëkk mooy alal kon bëgg àdduna bu nekkoon am mbaar am ñeenti jën am ñeenti pilier am ñeenti ponk benn bi mooy alal bi ci des mooy aw ñam bi ci des mooy wax bi ci des mooy nelaw yii mu wax Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ci bëgg benn te yitte ju wër ju diine mën a layal amoo ko ci bëgg nga àdduna kon yii moom boo ci bëgg bu ne na am illa ju wér waaye bëgg ko ngir bëgg ko rek loolu képp ku ko def ci benn ci yii bëgg nga àdduna ndax nee na alal day beewloo alal liñ koy doyee mooy faj sa aajo ak dimbali nit ñi loolu moom boo koy bëgg nan loolu dongu tax waaye lu dul loolu da lay beewloo nee na aw ñam nag day wowal ab xol mooy ñam wu bari lekk ba sa biir fees moom sa xol day wow doo bëgg lu dul nelaw te doo sawar ci jaamu yàlla kon lekk la nga cay def mooy luy dëgëral sa ndigg nanga ko ca bëgg waaye leneen lu dul loolu boo ko defee bëgg nga àdduna wax dangay wax lu am njariñ boo ko mënta wax nga noppi waaye wax ju am njariñ lu mu bari bari du wàññi dara kon wax joo xam ne amul lu la benn njariñ te amul njariñ kenn kooku moom boo ko dee def rek yaa ngi ci màndargam bëgg àdduna nee na nelaw tamit day fàtteloo suñu borom ndax nelaw moom saa boo xasee def boo yoroon téeméeri entreprise boo nelawee fàtte nga lépp te bokkutoo kon nelaw li tax ñu koy def mooy nga sonn nelaw sab coono dagg nga delluwaat ci la nga nekkoon waaye bëggi nelaw yu amul njariñ ku ko def bëgg nga àdduna kon ñeenti yi mooy yi nga xam ne képp ku ko bëgg ngir te tegoo ko ci yilla bu leer comme ñi ñu ko leerale bëgg nga àdduna moo tax Sëñ Tuubaa ne àdduna ña fi njëkkoon te am xel dañ ko daa ŋàññi amul kenn ku masa woote ci yoonu lislaam lu dul wattandikoo nga daa nga wax nit ñi ñu wattandiku topp àdduna ak dajale àdduna ak bëgg àdduna moo tax Sëriñ Tuubaa ne liñ mën a nettali nga xam ne am na ci mbiri àdduna ak
warug àdduna ak ayu àdduna nee na kenn mënu koo takk. bu ma la ko doon tënkal daal lu ci gën a leer li suñ boroom wax ci melaw àdduna fii ci alquran muy innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun nee na daal dund àdduna mi daal am fo dong la ak i caaxaan. am fo ak i caaxaan nag ku am xel du ko jege du ko bëgg. suñu boroom loolu la wax ba keroog muy wax naan wa fil laaxirati azabun shadid àllaaxira de mbugal gu tara nga fa. اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة